Jant bi FM. إني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضروني اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki déglukat yi noo ngi leen di ñëw fii ci seen rajo jant bi ci Touba lëkkaloo ak keejeeram ca Ndakaaru ak leeram nga nekk Louga di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal ci yàlla gudd fan ak wér waaye duñu fàtte suñu yeneen sang yi ci dëkk bi macha allahu noo ngi leen di ñaanal ci yàlla mu tëbb leen ci leeru mag ñi loolu lu yomb yàlla la yàlla na ko def allahumma amin ñu dellu si ak yéen ci seen jotaay bi baaxoo bokk ak yéen ajjuma ju nekk bu fukki waxtu jotee ba fukki waxtu ak benn di tegal fanweeri minute ngeen di dégg muy àddu mooy seen mbokk Serigne Mbacké Mouhamad Deme waaye ci gannaaw weer yi ki ngeen fi miin moo fi nekk muy Serigne Abdoulahi Samb ñuy ñëpp di siyaare ñëpp ci koor gi ak ci guddi gu mag bii nga xam ne ci la ñu jóge muy guddi Laylatul Qadr danaa ci ñëw sax insha allahu su ma tëjee jataay bi nga xam ne moom laa fa ibbi woon àjjuma ji jàll li ma fas yéene tëjee wax ji mooy lu wax ci jëm na ci Laylatul Qadr la ci Sëñ Tuubaa wax ak boroom xam-xam yi nga xam ne jiitu nañu ko def ci diine yi lu am solo ñoo ñëwee loolu ca wax moom mu tënk seen yoo xam ne indil ñu ko danaa ci ñëw bu baax a baax ndax am na ci déggin yoo xam ne ëpp naa amee loolu moo tax ñu bëggoon ci ñëw tëje ko sunu jataay ndax si liñ am na lu ci liggéey jataay bi ñu fi mujjoon a def ñu ngi doon waxtaan ci mbirum laab mbokk yi ñaar a koy def ndox wala suuf am na laabug ndox kii sangu farata moom lay jëfandikoo kii jàpp moom lay jëfandikoo waaye am na laabug suuf ki amul ndox wala mu am ndox te mënu koo jëfandikoo moo koy jëfandikoo mooy li ñuy wax tiim suñu wax nag ña ngi ko gënoon a ëppal ca laabug ndox ka rawatina ca ndox ma nga xam ne moo mën a laab ndax bu bëggee jàng sangu farata bu bëggee jàng njàpp ba noppi yitte woowoo ndox ma nga xam ne moo valable pour sangu cangaay lu baax wala ngir njàpp mu baax day mel ni dangaa jiital saret ba ca fas wa te loolu ku boroom xel mu rafet du ko def ndox yi nga xam ne mooy laab ndox yi ñetti xeet bu ñu bëggee fàttaliku ci anam gu gàtt ci anam gu tënku la nu waxoon mooy ndox dañ ko tënk ci ñetti xeet ndox mu laab te mën a laabal mooy ndox ma nga xam ne benn ci melokaanam yi soppikuwut nget ga soppikuwut melokaan wa soppikuwut cef ga soppikuwut moom ndox laab na te mën naa laabal mën naa jàpp mën naa sangu kon xanaa ki mokkal nu ñuy sangoo mokkal ni muy jàpp ba noppi ràññiwul ndox mii mën naa jël ndox moo xam ne bokkut mii
waaye bu ndox moomu jàllee am na ndox moo xam ne laab na waaye mënta laabal ndox mi laab te mënta laabal mooy ndox moo xam ne la ko dara da koo soppi waaye la ko soppi nag dëkkut ak moom la ko soppi dëkkut ak moom lu ko gane la kon taahirun walakinahu ghayru mutahirin ndox moomu ndox mu ñaareel mi laab na de ku ne xam ne la ndox moo xam ne dañ caa sotti suukar wala lem wala xeet yu mel noonu wala meew nga xam ne dañ koy lekk loolu laab na waaye nag ndax mook ndox a dëkk déedéet dëkkut ak ndox loolu moo tax boroom xam-xam ne ndox mii kat ndox mu laab la waaye mënta laabal mënee su taa sangu farata mënee su taa jàpp kon loolu jar naa xam mu des meneen ndox mu ñetteel mi mooy ndox moo xam ne dafa sobe mënta laab mënta laabal afafran laabut te mënta laabal ok laabut waaye mënta laabal ndox mi dañoo waxoon ne mu njëkk ma dañoo waxoon ne laab na mën naa laabal tahurun mu ñaareel mi dañ ne laab na waaye mënta laabal mu ñaareel mu mujj mii nag mooy moo xam ne laabut mënta laabal ndox moom mooy ndox moo xam ne sobee ko sob ndox mu am saw tuuru wala ndox mu sàngara tuuru wala yu mel ni yooyu kon loo jàngadi gannaaw ab jullit nga di sangu farata bëgg a tàggoog sobe di jàpp bëgg a tàggoog sobe bëgg a laab pour julli wala jaamu yàlla bu laal laab bu laaj laab war ngaa fexe ba xàmmee ñetti ndox yi ndox mi laab te mën a laabal ak ndox mi laab waaye mënta laabal ak ndox mi nga xam ne laabut bay mën a laabal sax laabut bay mën a laabal ndox mu njëkk mais laab te mën a laabal danañ ko jëfandikoo ci jaamu yàlla yi comme niñ koy jëfandikoo ci suñ soxla yi kër ndox mu ñaareel mi manes na ko mooy mi nga xam ne laab na waaye mënta laabal manes na ko jëfandikoo ci suñu soxla yi kër waaye mënees ko jëfandikoo ci ak laab fil aadaati laa fil ibaadaati mu ñetteel ma nag tey mu mujj ma mooy ndox moo xam ne mënees su ko jëfandikoo ci genn anam mënees su ko jëfandikoo ci soxla yi kër mënees su ko jëfandikoo it ci laab xanaa lenn mënees na ko roosee garab de ndox moo xam ne sobee ci tuuru sàngara wala am saw mënees na ko roosee garab bu fekkee jur gi bëgg na ko it mën na koo naan kon ñetti ndox yi maanaam xam ko taxul nga nekk kuy jàng li ki da ko war a xam sàmme ko ak laabam noonu laa tënki woon ndox yi nag fa muy jógee mën naa bari loolu du ma ci guddal waxoon naa bay wax ndoxum taw ndoxum siyaan ndoxum géej ndoxum nees yooyu yëpp waxoon nañ ko ak lay bu bari yooyu yëpp waxoon nañ ko waaye du jar ñëwaat nañ wax rek na ndox daal buñ naan soppi ko na ak soppiku ñetti yettan moo mën a soppeeku yettan xetam wala ngatam ak cafkaam ak meloom ñett yi mooy soppeeku bokk na ci ràññee ñu xam ne ndox melut nen wala sax dana wax ndox mu ñuul lan ngay naan ndox mu ñuul wala soow wala boisson mu ne la ndox mu ñuul laay naan ndox mu ñuul daa bëgg de ndox la moo xam ne dara raxu ci naanu ma soow naanu ma meew naanu ma boisson ndox mu ñuul laay naan waaye nag bokk yi ndox ñuulut de ndox weexut ndox wértut benn couleur yi ñu ràññee ndox yoru ci benn ndox ci wàllu melokaan dafa leer ndox daa leer lépp lu mel rek melokaan wu da koo jële fenn bu asamaan bulaa tiimum ndox ma day bula bu asamaan xiinee tiim am ndox ma day mel ni lu ñuul kon ndox nu mel rek da ko àbbe fenn waaye ndox mi lu nen waaye danañ waxee ne ndox safut dara lu mu saf rek loola da ko gane loola dafa dend ak moom maanaam ba gand ko maanaam wàll ko ak cafkaam ndox bu safee xorom xam nañ xorom ci ndox la dëkk ndox bu wexee wala mu lewet wala mu am yeneen cafka fekk na lu mu dendal loola
am cax ko bu foor wàll ko ko kon ndox daal dafa leer bu ko defee ñetti melokaanam yi mooy yi soppeeku kon loolu laa bëggoon a tënk rek ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaane ci suñu jotaay bu mujj te it di ñëw ci la ma ne woon danaa ko ca yokk danaa ko tëje te waxtu wa mayuñu ko woon muy yii firi njàpp yi nga xam ne mooy firi njàpp ak yi ñu may koo xam ne yorutum njàpp maanaam yi ñu tere ku yorutum njàpp wala ku laabut di ko def foofu nag maa ngay dem ci téereb sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi muy aljawharu nafis fi aqdi nasri al axdariyi ar rais faslun fi nawaqidi faslun fi nawaqidi kon ki jàpp ba yarom njàpp wala mu sangu janaba ba set am na lu muy def cangaay la toj am na lu muy def njàpp ma toj yooyu jar naa wax gannaaw jullit bi daa war di yoram daa war di dafa am yoo xam ne bu koy def da ko war def ci laab bu wuti am ndox ba laab ba noppi laabam googi mu laab nay laab gu mag gi nay laab gu ndaw gi am na lu koy yàq loolu koy yàq nag jar na wax ndax mooy tax bu ko ci dal rek na daal di gaaw daal di jóg sangu ji waat wala mu jàppi waat yooyu lañ tudde an nawaaqidu parce que lu mu fi nawaaqidi ma nga ceet al jawharu nafis maa nga yor jawharu Rawdu Rayaahin jawhar booba laa yor kon boo demee ci xatum téeméeri fanweer ak ñaar danañ fa daja nawaaqidul wudu'i ahdaasan atat anhum wa asbaaban ala ma qad sabat Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci jawharu nafis ne bañ ko seetee laaj ko yi nga xam ne ñooy firi am njàpp ñu bëggoon daal suñu jàppee ba njàpp mi ànd ak noonu ñu di ci jaamu yàlla di ci def ya nga xam ne soxla na laab bëggoon noonu xam daal njàpp moomu lu koy tàqale ak noonu luy tax njàpp ma yàqu luy tax njàpp ma firi ñu dem nag seeti ko laaj ko ma ngi ñuy tontu ma ngi ñuy leeralal yi nga xam ne ñooy firim njàpp radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi nee na nawaqidul wudu'i ahdaasan atat anhum wa asbaaban ala ma qad sabat mu ne waaw yi firi njàpp day mën na ko def ñaari catégorie ñaari groupe yoo xam ne da koy firi ca saasa boo ko defee ak yoo xam ne ak firiku da caa mën a jóge ñu faf ko boole ci yi nga xam ne boo ko defee da ngay jàpp wax waaye nit mën na ko def ba noppi am njàppam du toj waaye nag ngir wóoral moo tax ñu boole ko ci yu njëkk yee nga xam ne da koy toj ca saasa mooy ahdaas yii nga xam ne nit mën na ko def ba noppi njàppam du toj waaye mën na ko def jàpp moo tax te du ko yëg ñu tudde ko al asbaab yi nga xam ne mën naa tojug njàpp mën na caa sababoo ma ngay wéy nga ne ko waaw yi nga xam ne moo ko toj ci saasi kon nañ ko njëkke mu ne la ahdaasuhu bawlun wa riixun mazyu wa xaa'itun aydan kazaaka wadyu ahdaasuhu bawlun wa riixun mazyu wa xaa'itun aydan kazaaka wadyu benn woy ci la la indil yi toj am njàpp yépp mu jiital la ci saw tekke foroxal tekke génne mazyu tekke dem àll ba tekke nag génne wadyu yaakaar naa ne dem àll saw ak foroxal maanaam ngelawal ak dem àll ba defe naa yooyu boo ko waxee rek surtout nga waxe ko noonu ma ko waxe danañ ko xam ñu ëpp danañ ko xam waaye mu def nag ñaar mazyu ak wadyu ñaari ndox lañ yoo xam ne bànneex
moo koy génne ci bànneex lay génne lu ci ëpp ca bànneex lay génne xaj na mën naa génne ci lu dul bànneex nee nañ léegi nit dana daanu jël bu metti wala mu tiit maanaam yooyu ndox génn ci moom maanaam wat yu génn wala mas yu mooy ndox bi nga xam ne bu nit soye ba noppi bu fekkente ne toog na xaar saw ma jeex bu saw ma jeexee lay mujj a génn mooy mas yu nga xam ne mooy wat yu nga xam ne bukkut ak saw du nekk saw moom ndox lay doon moo xam ne mën naa am ay couleur waaye bee moom day nekk ndox mu weex taal te day xaw a tal tuuti muy gën a tal ndox ñi nga xam ne sax ñaari dañuy yàkkamte duñ xaar ba saw ma jeex duñ ko mas a gis te si li tubay lay wàcc loolu moo tax tur ndox boo ko defee nga war a toog ba ndox mi wàcc ba jeex saw mu wàcc ba jeex bu ko dee ndox moomu doog a ñëw na muy wadiyu mas yu nag mas yu ndox la moo xam ne moom bànneex a koy génne bànneex moo koy génne bu nit ci dee xool lu nuru ci mbirum sëy wala muy xool ay awra wala muy seetaan yenn mën naa nekk sax ci télévision wala ci ab téere ab journal wala muy nit ku jàkkaarloog moom sàgganu yooyu bu ko yàggee xool mën naa dem ba ndox di génn ci moom ndox moom li ñuy wax masi yooyu day toj njàpp ñaari ndox yooyu bu ci nekk day tojum njàpp nit ki nga xam ne fu mu génne benn ci ñaari ndox yooyu fu mu sawe fu mu ngelawale fu mu demee wan ak fu mu demee àll ba nag bari nay tur waaye turee ci ëpp turi teggin la rek turi teggin la waaye defe naa ne ñëpp war nañ koo xam danañ wax dem wanag waaye wanag du lenn lañ fay def mën nañ faa def ñaar ba ñett nit ki mën naa dugg wanag di sangu mën naa dugg wanag saw mën naa dugg wanag des magum saw moomu nag nga xam ne la ñam wa nga lekkoon ba ko yaram wa toggee ba mu ñor mu jël ca yam ca soxla desee la ca des nag maanaam cox ba la ca des nga xam ne ci gannaaw lay génn ci buntu gannaaw bi loolu la ñuy wax ñi naa ko dem wanag ñi naa ko dem àll ba ñi naa ko dem gannaaw kër bari na daal ay tur yuñ koy wax waaw bari na ay tur yuñ koy wax defe naa kon léegi ñëpp xam nañu kon bu fekkee am njàpp la yooyu moo koy toj yi nga xam ne nag mën na caa toje waaye nit ki mën na koo def te du toj gannaaw nag mën na caa toje nag moo tax ñu far tudde ko yi mën a toj am njàpp yi mën a toj am njàpp bokkut ak yi koy toj directement yi koy toj directement mooy ahdaas yi nga xam ne nag mën na caa toje mooy asbaab yi baa ngay ñëw ak ñun ci asbaab yi waaw sëriñ bi léegi dégg nañ yi toj am njàpp directement defe naa buñ ko bëggee tënk juróom la sawa ci jiitu ngelawal topp ca mës yu topp ca génne mës yu muy ndox mi génn ci bànneex bu ndaw bànneex bu ndaw waaye dem àll baa ca topp wala dem gannaaw kër ba nga ci mujj lim mooy ndox mi génn bu saw jeexee kon yooyu jàpp nañ ko nga ñi bëgg nag nga ñëwoon ci yi ko mën a toj yi nga xam ne am njàpp mën na caa toje wala bismillah asbaabul ixmaau wan nawmu thaqil wa sukru wal junuunu faxfaz yaa nabil mu ne ya ko mën a sabab nga xam ne mën na caa toje mooy xëm mooy crise mën naa nekk ci bu bett la dóor la mën naa nekk feebar mën naa nekk maanaam nga tiit sam xel jaxasoo nga daal di fàddu ab diir comme ñoo xam ne am na ñoo xam ne bu ñu leen betti ak yenn xabaar yi dañuy daal di daanu xëm loolu mooy xëm loolu boo ko defee boo ximmee boo kirisee bu kiris bi jeexee ba nga jóg nekkaat nit ñaar ñu ko dañ naan waaw lan la dañuy laaj dañuy jaaxle ndax duñ xam nu mu demee da leen di bett ba day lëm seen xel mu ne loolu boo ci jógee jàppal ne jàppiwaat te moonte nit mën naa xëm ba xim ni te njàppam du toj ndax yee ñu waxoon ne mooy te njàpp mën na ca bañ a def benn bu nit xamee ba xim ni foroxalu
génnewul saw génnewul ay dem àll ba ci bopp sa ci sàkkaram men ndox génnewu fa njàppam tëjul. waaye nag ndax nit mën naa maîtriser yooyu nit ndax mën naa sàmm boppam ci jamono yooyu déedéet moo tax ñu tudde ko ay asbaab. mën nañoo toj am njàpp mën naa toj situation yooyu moo tax ñu def ko ñaari catégorie yii toj njàpp directement ak yii ko mën a toj yii am njàpp mën a tojee ci moom. kon sëriñ bi njëkkee na xëm mu teg kenn nelaw yu diis am na nelaw yu diis am na nelaw yu woyof nit ki mën naa toogandoo yow ci saal bi ngeen di waxtaan di séddante la loo ko wax mu tontu la léeg-léeg sax mu laaj la te fekk waaye boo ko xoolee rek mu jayaxu ne jay daal di toogaat kon kooku jéglu boo ko nag yaa ngi nelaw dana xam ne yow yaa ngi koy xool waaye nag nelaw yoo xam ne yaa ngay waxtaan di tontu correctement ku ñëw bu nuyoo nga fay ko léeg-léeg sax nga laaj ka nga toogal laaj bu jub kon yooyu yaa ngi nelaw waaye nelaw yu diis nelaw yooyu nag man ngaa jàpp ba noppi ñëw nelaw yu toll noonu te bu julli jotee nga jóg julli ndax nelaw yëggut ci nga mën a xewal dara ci toj njàpp te doo ko yëg loolu moo tax ñu tudde ko ay asbaab kon xama ca jiitu mu tekke nelaw yu diis tekke màndi bu fekkee da ngaa màndi ci loo naan wala nga màndi ci garab goo jël parce que màndi du fi ñaari ki màndi day wuute day absenté ab diir dana am diggante boo xam ne du xam li xew loolu moo tax nag ñu boole màndi ci yi nga xam ne day tojum jàpp ki màndi mën nay saw ki màndi mën nay foroxal ki màndi mën nay génne ci sàkkaram ay ndox ndax toll na ci jamono joo xam ne mënatul sàmm boppam kon ñu faf boole yooyu ci yi mën tojum jàpp waaye nag al junun mooy say dafa mel ni xëm bukkut ak say xëm mooy gën a gàtt te it mooy gën a bette say nag mooy gën a yàgg te it moo gën a jan say ñaare couleur raba koy def nit ki mën naa naan fii nit ki mën nga koo dóor fii léegi mu daanu waaw nangami minute daal di jugaat kooku daa xëm waaye say ki say nag mooy ki nga xam ne ay rab a ko jàpp moo tax ñu di ko junoon kon sëriñ bi limal nanu ci nga xam ne mooy mën naa sabab ak tojum njàpp xam la ca njëkke tekke nelaw yu diis tekke màndi tekke say ñeent yee nga xam ne day toj njàpp directement juróom la ko def yii nga xam ne da caa mën a toje am njàpp da caa mën a toje mu def ko muy ñeent kon ma ngay wéy ci yi nga xam ne mën naa toj njàpp waaye nit mën na ko def tam njàppam du toj ma nga cay wéy kon jeexagut waaye wi ci topp nee na wax xublatun bil ansi aw bil fammi min an nawaaxidi bi qawlil qarni radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaat yi nee na fóon bay moo xam dañ koo def ca bakkan wala ca gémmiñ bokk na ci yi firi njàpp mu ne ca waxi kilifa yi ca waxi sang ya ca waxi boroom xam-xam yi nee nañ fóon bay moo xam da ngaa fóone ca bakkan wala nga fóone ca gémmiñ man naa toj njàpp la tax nag fóon ñu boole ko ci toj njàpp bànneex da caa mën a sosoo waaw bànneex ba ca mën a sosoo moo tax ñu boole ko ci comme nelaw yu diis li tax ñu boole ko ci toj njàpp am njàpp daa mën a nit ki daa mën a def ci nelawam yu diis lu toj njàpp te du ko yëg moo tax ñu boole ko ci waaye nit ki mën naa nelaw yu diis ba yeewu du def dara ci toj njàpp waaye nag ndax mën naa sàmm boppam ci diggante boobu déedéet loolu moo tax ñu ne kon jàppal na tam jàpp toj na waaw ndax mën ngaa def lu ko toj te doo ko yëg ba tey ne fóon boobu it bànneex ba ca mën a soso rog la moo tax ñu tere baa ngay yooyu wala sëriñ baa ngay yooyu wa massu maratin li farjiha kada bi chartil iltaafi farail maxada ba tey laalu jigéen ci boppam moo jël loxoom laal ko ci am pëyam waaye nag boole na ci ne waxuñu rek mu jël tenq li rek këpp ko ca pëy ma waaye baaraam bu fekkee dugal na baaraam ba noppi laax ko ca
nee na loolu mooy toj njàpp waaye bu fekkee dafa caa këpp rek wala mu wokk fu jege ci buntu beeg yooyu loolu taxul ñuy wax waaye fu baaraam bi dugge ba mu lonkal ko laax ko bu boobaa nag ànneex da caa mën a jóge moo tax ñu faaf ko boole ci toj am njàpp wa massu mar'atin li farjiha kada bi shartil iltaafi faraaxin axada sëriñ baa ngay wéy wa massukal mar'ata in qasatta li lazzatin awla waxat wajatta góor ak jigéen ku ci laal moroom ma te ba muy laal moroom ma mu jublu ci bànneex njàppam day toj wala jubluwu ko ca woon sax waaye am na ko ca kon jublu bi day toj njàpp am gi day toj njàpp boo ko ci jublaa am ko ca njàpp bi la chakk toj na bu fekkee jublu woo ko coon waaye dangaa dem ba ca biir mu neex ci yow ba tey njàpp ma day toj kon laalante diggante góor ak jigéen bu fekkee jublu nañ ci bànneexu wala jubluwuñ ko ci waaye dem nañ ba ca biir mu fekk leen ca seenum njàpp toj na sëriñ baa ngay wéy kadaaka massu zakarin yaa saaxi bi batni usbuika aw birraaxi Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu nee na bokk na ci yi toj njàpp laaluk sàkkara kon waxoon nañ fee jigéen waaye ñu ngi ñëw ci góor ne pay farju jigéen moo ko am waaye buñ nee góor buñ nee sàkkara kon ñu ngi ci góor nee na ba tey na jigéen di dugale baaraamam ci am pëyam laax ko ñu ne ko sam njàpp rek na naka noonu góor bu fekkee laal na sàkkaraam ci tenqam laal bopp ba ci tenqam maanaam ca tenq la lañ wax nag bu fekkee ci gannaaw loxo bi la wala ci kanam fi ñuy takk montam foofu nga xam ne der bu ñuul lay doon tenq ba lañ wax tenq ba boo seetee tenq bi moom tànk yi ñooyam dañuy seen po du bokk tenq bi daal bu laalee bopp sàkkara bi kon yow góor gi jàppal na demal jàppiwaat moo tax mu ne bi batni usbuika aw birraahi ci biir baaraam ya wala ci biir waaraam ya wala ca tenq ba kon bokk na ci ay toj njàpp wax wi ci topp sëriñ baa ngay wénee ne wa muuqinun bi tuuri shakka fi l xadas alayhi aw jabal wudua man baxar Cheikh Ahmadou Bamba nee na borom xam-xam yi nga xam ne nag ñoonu fi jiitu da doon jàngale diine yàlla yi wax nañ ne bokk na ci toj njàpp rey ku jàpp ba noppi toog ba noppi di sikki sàkka toj na maanaam sikki sàkka ak toj maanaam yow jàppoon nga waaye dem nga bu mu jëla nga ne waaw man sama njàpp moo mujjoon a njàpp ndax tujut daa mel ni toj na de yaa ngay xalaat toj na tujut kon jàppe ko muy mu toj jàppe ko sikki sàkk googu kon bu la dalee jàppal ne kon yow yi da ngaa war a jàppiwaat jàppal ne kon da ngaa war a jàppiwaat ñu génn ci ne ki nga xam ne xelam dafa naqari ba lu mu def bu noppee rek di ko sikki sàkk moo xam na dig naag moo xam nay feebar kooku daal yëg nee nañ ko yow loolu su la dalee seetal la gën dal sa xel rek nga wéy ca loola in lam yakun muwaswisan wala muwaswasan noonu la in lam yakun muwaswasan muxtabila fala i'adata alayhi musjala su fekkee nekkul daal di koo xam ne xelam daa naqari wala mu yor feebaru fàtte nga xam ne lu mu def bu noppee rek mën naa jàpp ba noppi sax fu muy jàpp mu toog ne waaw ndax man jàpp naa wala maa ngi doog a toog di nattable nga xam ne faaw mu xool loxoy seet ba xam tooy na am déet am na ñoo xam ne seen xel ndeysaan dafa daanaka démut waaye loolu la gën a jege lu ñu def mën nañoo yor dara ci seen poos di ko wër sonal ci ñëpp fekk ma nga ci seen poos yooyu xam nga ne feebar la
kon maa ngi nafaraat ndax xaw naa gudd yi nga xam ne tojum njàpp mën na caa sababoo yi koy toj directement moom weesuwut saw foroxal ak dem àll ba wala génne masiyu wala génne watiyu juróom yooyu mooy nga xam ne boo ko defee directement sam njàpp toj na waaye yi ko mën a sabab sëñ bi indi na ci xëm nelaw yu diis màndi say ak fóon ci bakkan wala ci gimiñ wala du jigéen ju dugal loxoom baaraamam ci biirum pëyam ba noppi laax ko ca wala góor gu laal bopp sàkkaraam ci penqam wala ca la wër baaraam ya ak ki nga xam ne day sikki sàkk yaakaar naa mat na juróom-ñaar yii kon mooy yi nga xam ne ku ko def ku ci am benn na jàpp ne ma daa war a jàppiwaat ndax njàppam mën naa toj de mën naa toj léegi nag bu fekkee sam njàpp toj na te yëgoo ko nga dem di def loo xam ne ak laab da caa war bu boobaa jëf ja ngay jëf du mat ndax lu ak laab war bu ñuy wax charte ya dañ koy jiital laab charte bu toll ne laab nag bu amut ci ak julli amut ci jàng alxuraan amut ci yoo xam ne la fa ak laab da caa war kon googu jàmm yàlla ko ne xam nan du baax ndax dëddul mat marché bi mee nag suñ baan ciy ñëwaat nee na waaw jabat waaw jabat lil masri xasla zakari min duunil unsayayni ahlu nazari nee na boroom xam-xam yi nee nañ marché moom muy ndox mi nga xam ne ci bànneex bu ndaw lay génn waral nañ ca sàkku nañ ci kum dal nga raxas sa sàkkara waaye ñaari donj maanaam waa yàlla yi ay waa yàlla leen tudd ñaari donj yooyu lang ci suufu sàkkara doo ko raxasaale yooyu seen yoon nekku ci bu fekkee taxuñu sa seen yoon nekku bu ñu taqee nag nga war nga raxasaale leen waaye bu fekkee taxuñu mas yu rek génn te tasaaroowu mën ngaa yem rek ci bopp sàkkara bi moom moo tax mu ne waaw jabat lil masi xaslu zakari min duunil unsa yaay ni ahlul nazari mooy boroom xam-xam yi kon wal masi yu ma ngay ñëw nag di ñu leeral tuuti ci masi yu wal masi yu maa un xaarijun bin nazari li lazzatin suxra wa bit tafakkuri nee na mas yi moomu nag li koy génn ci nit ndox la moo xam ne day génn ci xool awra li ma ko waxee woon awra wu mën naa nekk awra wu jëmm ju taxaw ci kër wala mu toog bu mën na nekk awra wu ne ci ab télé wala awra wu ne ci ab journal nga di ko seetaan yooyu yëpp mën naa génne mas yu moom daal bànneex bu ndaw daal moo koy génne bokkut ak bànneexub sëy meneen ndox lay génne waaye mas yi moom mooy génn rek ci xool wala seetaan wala waxtaan ak jigéen ak yooyu wala ngeen di den rek di laalante moo tax ñu tuddee ko al lazatu suxra bànneex bu ndaw bokkut ak bu mag ba xalaat it mbir yu jëm ci mbirum sëy dana génne mas yi kon yooyu mbokk yi mooy yi nga xam ne mu ne su ko war a ñàkk a fàttali ndax boo defee coono ba toll ni toppatoo am ndox mu mën a laab ba am ko nga laab ba noppi war ngaa wéy di toppatoo laab googu nga yore di ci jaamu yàlla di sàkku yàlla nangu la ko laab ga lu koy yàq lu koy toj yooyu nag ci lañ newoon danañ ko tëje waaye ñu teg ca buntu ba ca topp dafa am solo ndax diggante bi nit ki ñàkkum ndox nga xam ne yorutum njàpp dafa am yuñ ko tere am na yoo xam ne sañee su koo def ci lu dul am njàpp ba tey sëriñ bi mu jeexalee yee mu taftalal ñu ci yi nga xam ne dañuy tere ku ko def te yorom njàpp faslun fii ma yumna'u fi'luhu
bi xayri wuduin bi xayri wuduin yi ñu tere ku ko def te yoroom njàpp ma ngay wéy bismillah laysa li xayri mutawaddiin salaat wala tawaafu bayti man yuuli silaat Cheikh Ahmadou Bamba nee na gannaaw boo defee loo xam ne wóor na ne sam njàpp toj na am na yoo xam ne danga koy téye sa bopp ba jàppaat waroo koo def bokk na ci boobu julli laysa li xayri mutawaddiin salaat kooku waroo julli foofu sew-sew la te it téere bi day téere bu ñuy tàmbale moo tax du détaillé du tudd yëpp xam ngeen ne nit ki bu fekkente ne julli farata jot na te amul ndox wala waaye am na ndox te mënu koo jëfandikoo day tiim waaye téere bi day téere bu ñuy tàmbale bu leen fàtte ne axdari yu la ci sëñ bi way al axdari moom la ci sëñ bi way noonu la ko waxe ca njaal beenug téere bi moo tax mu tuddee ko sax al jawharu nafis fi aqdi nasr al axdari ar rais al axdari ar rais njaal been ga sax indi na ko fa indi na ca njaal been ga loo xam ne da ciy leeral ne sammaytuhu bil jawhari nafisi fi aqdi nasr al axdari raisi fi aqdi nasr al axdari raisi ci woy wesaru Abdourahman al axdari moom nga xam ne kilifa la radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihima anhuma bi barakatihima muy ki tënk axdaru yi woy ko ak ka nga xam ne moo wasarul axdari ma ngay wéy nee na bokk na ci yi ñu teree ku yorul am njàpp ku am njàppam toj julli waaye mu tekke wër kaaba wër néegu yàlla ba néegu yàlla ba kon ku sam njàpp toj waroo koo wër ma ngay wéy ka massi mushafin xulaw jildin lahu bil uudi aw bi thawbi aw naxwin lahu bokk na ci mbokk yi ñuy tere ku yurtum njàpp laal ab kaamil wala nga laal sax der ba ñu ko ëmbe wala morso wa nga laal ko ci sa loxo wala nga laale ko bant kon ab kaamil daal ak lañ ko def wala ñu laxas ko ca boo yorul am njàpp doo ko laal ci sa loxo doo sax loo ko laale bàyyi ko fam tegu ba jàppaat toog ko àndal ko sax bu ko def wala nga puus ko ak bant déedéet ka massi mushafin xulaw jildin lahu bil uudi aw bi thawbi aw naxwin lahu loolu yëpp dañ koy tere foofu moom dañ faa tara ndax la yàlla waxa ne laa yamassuhu illa al mutahharun yàlla moo ne sama téere bii de muy alxuraan bi bëgguma ku laabut laal ko ñi laab dong ñoo koy laal ku laabut soril ma sama alxuraan ji loolu moo tax borom xam-xam yi ne boo laabut bu laal kaamil bul ko puus bul ko laale loxo bul ko laale sax bant ma ngay wéy lakin massal juz'i man taallama fiihi faqat juwisa inda al ulama Cheikh Ahmadou Bamba nee na tere nañ ko laa bu di laal alxuraan waaye bu fekkee da cay jàng wala mu cay jàngale may nañ ko mu bu ca soxlaa ab jukki mu woo ko laab mu ko lam soxla jox ko jukki ba moom may nañ ko mu laal ko gannaaw day jàng wala muy jàngale ba bu ñu ab liggéeyam yàqu moo tax mu ne laa kenn masal juz'i al juz' mooy ab xaaj loo xam ne daa bokk ci alxuraan waaye bu ne kaamil bi mooy li mat lépp mooy mustaaf bi lépp waaye juz' nag mooy ab xaaj bi kon may nañ ki laab
ki laabut bu ko soxlaa mu woo ko laab mu jukkil ko lam soxla jox ko lakin masal juz'i man taallama fiihi faqat juwisa inda al ulama maa ngay wéy wallawxu kal kitaabi fi taxrimi li xayri zil wudu'i yaa xamimi mais alluwa ji gone yi di jànge moog téere bi ñooyam ci araamal ci ku yurutum njàpp kon ku yurutum njàpp jàngut jàngalewut liggéeyut ci alxuraan ci genn anam mayuñu ko mu laal dara ci alxuraan gannaaw jàngut jàngalewut mayuñu ko mu laal dara ci alxuraan bu fekkee day jàng maam mi jàngale nag mën naa laal alluwa ji mën nañ ko jukki li jox ko mu jàng wallahu kal kitaabi fi tahrimi li xayri zil wudu yaa xamimi araamal gi ñu araamal ku laal alxuraan te yoroom njàpp nee ne alluwa jën bind alxuraan bi cala de lakin yajuuzu lilladi yuallamu massun kada musaxihun muallimu ñaar ñooñu la ñu may ñu laal alxuraan te laabuñu que muy kan muy ki ñuy jàngal xale bi jàng ak mag mi koy jàngal man na ki nga xam ne day jàngale mën naa laal jukki bu laabut bu fekkee mi ngi toog yorul njàpp xale bi ñëw di tere yorul jukki mën naa jël mu déglu ko ndax liggéey bi la ñuy bañ dara yàqu ci naka noonu bu fekkee daa yor alluwa ñu bind ci alxuraan moom laabut mën naa jël déglu ko waaye bu fekkente ne kaamil bi la moom bu donte da ciy liggéey bu mu ko laal na woo rek ku ko jukkil bu fekkee da caa soxla lakin yajuuzu lilladi yuallamu massun kada musaxihun muallimu wa massu binnajasati sibyaani ka massati lkibaari fi lisyaani maanaam massu sibyaani bi najasa ka massati lkibaari fi lisyaani loolu la woy yu bëgg a wax laal googu ñu wax laal alxuraan te laaboo te yoroom njàpp nee na niñ ko teree gone niñ ko teree mag noonu lañ ko teree gone bàkkaar bi ñoom ñaar ñëpp a ci yem nga xam ne kiñ may daal muy laal ab xaaj ci alxuraan mooy ki ciy liggéey ki ciy jàng wala muy jàngale waaye ku dul ñoom ngay nay mag nay gone bu yorut am njàpp ba noppi laal alxuraan ma ngay bàkkaar ma ngay wéy nee na lakinnama al ismu ala al munawili fala takun munawilan ya saili ki laabul sax di koy jottale alxuraan wala yow ñu sàkku la nga jottali ko nga jël ko jottali te fekk laaboo nee na jottali gi sax loolu ak jotal la waaye neewoon na bu ko laal ci bant bu ko laal ci sa loxo loolu mel leen doyoon na waaye nag lakin man ismu al munawili ki jottali daal day bokk ci bàkkaar ba kon bul jottali bul laal bul jottali boo sobee bul laal bul jottali boo sobee bul jottali sax ku sobee bu fekkee yow dañ la na jottali ba déedéet waaw lakin man ismu ala al munawili fala takum munawilan ya saayibi bir sëriñ baa ngi wéy wa man bila tuhrin yusalli abada ila daruratin fadu fisqin bada ñi nga xam ne dañoo doyalal julli ba buñ nekkee ci mbooloo bu julli jotee dañu daal di jóg rek daal di julli daal di tiim fekk ñoom mën nañoo jàpp ndox am na fi waaye ñu jóg rek daal di yóot tiim am na ñu koy def am na ñoo xam ne tàyyeel dugal na leen ci julli jëralu leen waaj buñ toogee ci mbooloo ba ñuy julli dañuy daal di jóg rek daal di tiim am na sax ñuy tiim ci ay kara na ñoo xam ne kara yi sax mën nañ cee tiim te suuf saa nga fee ci biti boo demee ba war a tiimit suuf nga war a tiim waaye ay kara warul tiime kon ñi nga xam dañoo doyadal jaamu yàlla loolu yooyu yëpp dañ koy def boo demee ba war a tiim mbokk yi suuf a gën suuf génnal ba ci biti man nga sax bu fekkee da ngaa dem ci jumaa ji war a julli fekk mënoo jàpp mënoo laal ndox boo mënta yóbbaale ci biir jumaa ja suuf su ne ci musuwaar
nga ne ci watu buntu bi buñ dee bay taxawal ndax tiim daa war a sësaloo ak julli buñ dee bay taxawal nga génn ci bit maasale ba mu jekk nga tiim daal di jóg bala ngaa noppi ci tiim bi xañ na ñu taxawal boo ñëwee nga daal taxawal daal di ànd ak ñoom waaye tiim di xaar day su ko def donc seetee ci la war a jàpp diggante jàpp ak tiim bu fekkee dem nga ba ca àll ba di rëbb gis am mbët donc ngay defe naa xam nañ lool mbëtt mi tiim da nga koo tiim war koo jàpp napp di xaar nu muy def yaakaar naa day dem kon tiim boo ko defee da ngay gaaw kon tiim day jokkaloo ak jaamu yàlla ga bokk na ci charte kon ki nga xam ne daa dëkke di julli te du jàpp te mën a jàpp am ndox Cheikh Ahmadou Bamba nee na kookee day boroomu caay-caay la maanaam ab saay-saay lañ koy jàpp te it tiim boobu mu tiim te fekk man am na ndox mën naa jàpp dara du ko ci fekk ëllëg lu dul sawara laysa lahu bi dalika tayammumi yawma alqiyamati siwa jahannami loolu la wax laysa lahu bi dalika tayammumi yawma alqiyamati siwa jahannami yow mi nga xam ne man ngaa jàpp am ngam ndox ba noppi tayyeel tax nga bëgg a toog fi nga toog di tiim Cheikh Ahmadou Bamba nee na si tiim boobu day ak yooyu nga cee teg yëpp nay julli nay jàng wax nay lu mën a doon dara du la ci fekk ëllëg lu dul jahannama loolu mat naa watali aazana allahu min alxusraani wa charri iblisa mada al azmani allahuma amin kon ba tey bu fekkente ne bëgg nañu wëy ci yi nga xam ne mooy jàngale ak laab buntu ba ca topp buntu bi topp ci bii may wax ci yooyu la jëm faslun fi ahkaamil ghusli wa mujibaatihi wa maa yataallaqu bihi xam nga ci njàpp lañ nekkoon yeey waral ngay jàpp wala ak ya koy toj wax ne yi koy toj directement wax ne yi nga xam ne am njàpp da caa mën a toj ñu tëje nag ya nga xam ne nag mooy waral sangu xarat yajibu min thalathati al asyaai ghuslu al faridati bil imtiraa'i Cheikh Ahmadou Bamba yokkal na ci nag yi nga xam ne mooy waral sangu farat nee na yett yëf mooy waral sangu farat ani janabatan wa xaydan wa nifaas amma al janabatu fa qismayni tuqaas nee na yi waral sangu farata nag yi nga xam ne boo sangoo boo ko defee sa sangu yàqu na toj na da ngay sanguwaat nee na ba ci jiitu mooy janaaba ba ca topp mooy mbërëg bu ñetteel bi mooy wasin waaye janaaba nag nee na ñaari xaaj la ma ngi koy indi fa awwalun xurujuhu min rajuli bi lazzatin mu'tadatin faltaqili nee na ba ci njëkk di waral ak yàqu di waral maanaam tojub sangu nga war a sangu jiwaat nee na mooy ndox mu mag mi génn ci góor ci bànneex boo xam ne dañ koo baaxoo bànneex buñ baaxoo mooy sëy ak fo diggante góor ak jigéen yooyu yu ñu baaxoo la yu ñu xam la yu ñu miin la bu ko def ba ndox mu mag mi génn muy maniyu nag boo ko waxee ñu defe ne góor waaye kay góor ak jigéen ñëpp ñu am maniyu ndox mu mag mi nga xam ne ca bànneex bu mag ba lay jóge moom la ñu wax maniyu bu ñu sëyee ñoom ñaar ñëpp mën nañ koo génne ñoo koy génne sax donte nag góor gi moo gën a yomba génne loolu ci jigéen waaye moom it dana ko génne ndoxum góor moo gën a jege moom jigéen waaye moom it am na maniyu dana génne ci nelaw wala ci yeewu ci sëy ak ci lu dul sëy wala sax ci fóon fii nawmin aw yaqzatin jimaa aw xayrahu min xubulin ijmaa mu njëkk ma neewoon na la janaaba ñaar la mu njëkk mi moom la dul wax bu ñaaral bi nag wa saani fi lfarji maxiibul xasafa walaw bila ixraaji maa in
faarifa nee na janaba yi dana war sangu farata dana war ci sàkkara su dugg ci biirum pëy maanaam awray góor dugg na ci awray jigéen ñoom ñaar ñëpp war nañu sang doonte daa dugg rek génnaat nga xam ne defu fa dara jotu faa xew yéegu kenn ci ñoom yéegul dara bay génne dara na dugg ga rek lépp sax mën naa bañ a dugg na bopp ba dugg rek fopp sàkkara dong bu duggee ci pëy bu fekkee ñoom ñaari nit lañ bu fekkee pëy moom dugg pëyum nit la góor gi borom sàkkara si ak borom pëy moom dugg ñoom ñaar ñëpp ñoo war a sangu ji farata bu fekkee daa dugg ci pëyum jigéen joo xam ne du nit lu mel ni ak jur am na ñuy sàggan bay def loolu wala leneen na nekk am pëy rek sangu farata war na borom kon wasaane fil farji maxibul xasafa walaw bila ixraaji maa in doonte ndox génn sëriñ baa ngi wéy walam yakun guslun ala man fi ruqaad muxtalimun wa minhu lam yaxruj layaad nee na kenn ngi koo xam ne nag moom day gént na di sëy wala mu gént di foo ak jigéen waaye ba mu yeewoo de gis na ne dara génnul ci moom nee na kooku wurta sang gént gi kese di foo wala di sëy yéeg na bànneex ci gént gi waaye ba mu yeewoo gisul dara lu ko tax fenn nga xam ne dara génnul ci moom nee na kooku sang waru wa man yajid fi sawbi yaabisal mani walam yakun waqta isaabatil mani yadri tatahara wa ma salla aad min nawmatin qad kaana fii zaaru qaad radiallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi Cheikh Ahmadou Bamba nee na kenn ngi koo xam ne dafa gis ci ay yéreem de man ni yu mu wow lii de moom man ni yu la xam ne wóor ko ni man ni yu la waaye nag xamut kañ la ko tax lu muy def mu ne na dem laablu ji maanaam sangu ji farat bu ko wóoree ne lii man ni yu la na dem sangu ji farat xamul na kañ la ko tax waaye la nga xam ne julli woon na ko ci nelaw yu xóot yi mujj a nelaw xamul kañ la de mën naa sax ñetti fan waaye na jàpp nelaw yi mujj a nelaw ci nelaw yu xóot julli yi mu fi julli la gannaaw bi na ko baamtu ndax ma jàpp ne lu mu néew rek nelaw yu biig yi moom mën na caa génn te du ko yëg donte mën naa nekk gannaawaat suba mën naa am juróomi fan mën naa yàgg ci ay yéreem wala mën naa yàgg ci ca fam ko gis ndax ci yére yi la boo ma nee jit fi saw bi mën naa nekk ci yére yi ñetti fan te yëgu kon gannaaw mënta seet fan yi mu doon na jàpp nelaw yi mujj nelaw yu xóot na jàpp ne kon mën naa xew ca yooye nelaw léegi nag bi mu yeewoo nag julli yi mu fi julli yëpp gannaaw bu mu sangoo na ko julli waat kon loolu ak jàppandal kon lii mbokk yi moo aju woon ci laab moo aju woon ci toju laab gu mag ak laab gu ndaw muy jàpp ak sangu radiallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi macha allah leeralal nanu jàngal nanu lépp lu jëm na ci laab ci jawhar nafis boobu yi ndax boo ko déggee bu dumee ci njàpp ahadaasiya ya nga xam ne moo koy toj directement ak asbaab yi yëpp leeral na ak yi ñuy tere koo xam ne sam njàpp daa toj waaye yu ñëwee ci sangu farata it wax na la lan mooy waral sangu même xeeti janaba yi wax na ko kon lii moo tax jàng mënta ñàkk loolu la lislaam wax mbooleem ñi nga xam ne ñëpp ci lislaam la ñuy tënku nii lañ ko war a gëmee nii lañ ko war a pratiquer nii lañ ko war a defe gannaaw de yow daal da ngaa war a julli gi dalaa war boo julli wut dañ lay bindal bàkkaar ne moom de tisbaar jot na te masoor na lànk na ne di julli bind la bàkkaar kon boo dee julli la tax julli ga di wér lépp da nga ko war a sàmmaale lii tax julli wér nag laab ca la bokk
kon lii tax laab ji wér ba tey man nga war nga ko sàmmaay mooy ndox mu baax ndox mu laab te mën a laabal kon yëpp maanaam du benn mbir yu bari la yoo xam ne dañuy defar benn mbir sa jàmm yàlla la ñuy defar 88 628 13 30 sëñ Ablaye Samb moo na ci waxukaay gi moo na ci xarala gi a ngi jégalu seen mbokk Sëriñ Mbacke Mouhamadou moo doon àddu ngeen di dégg kon sëñ Ablaye mel na ni su ko waxtoo benn juróom minute ci des maa ngi dugg ci sama tomb ñaareel gannaaw bu ma jógee ci lu jëm na ci laab ak yooyu jàpp ak sangu farataak yu mel yamel noonu yi ak ya koy yàq ak ya ca aju yépp rek maa ngay jëm nag li ma diggee woon ci njaal benn xanaa kon ñu mën a ubbiwaale antenne bi ku bëgg a dugg mu ñëw liñ ko baaxoo defe ak mbokki déglukat yi di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp waaye di beral am nuyoo Alaaji Sëriñ Tàkko Kebe moom ñiy déglu antenne bi yëpp jamono yi ñu ngi koy déglu dañ mbay jóobit moom auditeur bu fidèle la toujours dañ koy dégg waaye di nuyu sama mbokk yëpp nag mbokk yi ci dëkk bi Tuubaa gi ak mbokk yi nga xam ne ak wëllëre yi nekk Ndakaaru ñu bari nee nañu dañ koy déglu waaye fàttewu muy suñ mbokk yeeg wëllëre yi nekk Njaambur nga xam ne ñoom leer gi la ñuy jàpp maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp te di leen siyaar te doon am yéene yi mën a tudd tur yi kenn par kenn ndax gox yooyu yëpp gox bu ci nekk am na fan yu ma fa def su dee ci wàllu Tuubaa gi taay fi gee naa fay wëllëre miin naa fa lool ay mbokk nga ba ak i wëllëre naar ga ba ci sëñ Fallu Saar ay dankeeg ay yooyu yëpp barab yu ñu xam la barab yu ñu xam la am nañ fay wëllëre waaye soo gayit macha allah jibéer ji weesu rek lañ fa jóge ci ñaari conférence lañu fa doon def benn bi jàmm gën ba ci def géejawaay bi yeneen ko doon dégg ñu ko doon yëgle ci rajo yi macha allah waaye fële ca leer ga it booleem li wër Louga ci boppam dëkk ba bu mag ba waaye daal ñu ay areen maa ngi nuyu ña fa nekk ñëpp ak dëkk yi ne foofu waaye di nuyu jëlleerlu silla waa jëlleerlu silla waaye waa paaleen waa sàkkal mu nga sàkkal seen mbokki sàmb yi ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar tey ñaan ci yàlla mbooleem nangul numéro bi ngeen baaxoo duggee nag ku bëgg a dugg mën na koo daal di làmb léegi sëñ Ablaye daal di koy dugal ci antenne bi mooy serveur vocal bi ngeen miin 88 628 13 37 88 628 13 37 mooy serveur vocal bi maa ngi indi nag njàngaleem sëñ Tuubaa ci Laylatul Qadr ay leeral ngir laabiri nit ñi Laylatul Qadr da ci biir islam li ci fis mooy xamuñu ban bis la exactement xamuñu ban bis la boroom xam-xam bari ci ay wax waaye ñi ci wax ñëpp ci kasfu lañ ci waxe kasfu mooy lu la yàlla wan gannaaw nee nañ yàlla ci bopp néew bis sàngam la ci histoire l'islam kenn mësul ne bis sàngam la kon nañ jàpp ne ba léegi xamuñu bis sàngam la xamuñu bis bii la wala bis baa la waaye li wóor daal mu ci weeru koor la nekk guddi gu màgg goo xam ne yàlla day ubbi buntam yépp ku ñëw loo laaj mu jox la loo def lu mu rëy rëy boo jéggalu mu jéggal am na guddi gu mel noonu ci weeru koor at mi nga xam ne fukki weer laa jaar wenn weer kepp moo ci am wenn weer am na ci guddi gu mel noonu ma jàpp ne kon la gën a wóor te gën a wóor mooy màng weer wépp mu wóor la ne kon bis boobu kon dundal nga guddi googu kon dundal nga loolu mooy li gën a wóor te gën a wóor waaye am na ñeneen nag ñoo xam ne nee nañ moom daal leer na leen ne guddi àjjuma lay doon bu mel ni ñooñu ba tey jàpp leen moo gën a yomb bu fekkee guddi àjjuma la àjjuma yi moom ci weer wi mënta ëpp ñeenti àjjuma dong la mën a doon waaye du ñëpp am na ñu ne
dana doon lu dul ajjuma de guddik laylatul xadar mën naa doon guddik lu dul ajjuma xanaa kon wax yi bari xaat wax yi bari na xaat ñii ne guddik ajjuma la moom lay doon ñii ne déedéet mën naa doon guddi gu ajjuma mën naa doon guddi gu dul guddik ajjuma kon lenn rek la ci ñëpp wuute mooy ci weeru koor lay doon ci weeru koor la bokk ci weeru koor la waaw aleykum salaam. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. rahmatullahi wa barakaatu. dem. waaw sëñ bi. ñu ngi lay siyaar bu baax as tàkku Kébé. waaw kay sëñ as. te dellu ne ñu ngi lay siyaar bu baax tey teewlu. waaw kay tabarkalla. maa ngi lay nuyu léegi naññ de leer naññ yal na yàlla si yal na yàlla fayal Seexul Xadim. amiin yaa rabbi amiin. amiin waaw jëloon na fi moom tubaarkal nañ koy leer lool. daal ñi daal gone yi ñëpp daal nañ wëlbatiku jàngat téere sëriñ bi. waaw téere yi am nañ solo lool de. dëgg la de. jëloon na fi tasawur saxaar. waaw dëgg la de. waaw ak ay masaalik ak maxaaliku ne yu am solo jët bëtu sixaar mun na yunu sudóor yooyu téere yu am solo mu gone yi daal war nañu koo gën a jàngat baax a baax. waaw daal fi ne wër na yàlla boo koy wax damay sama xol bi day sedd lool ndax li muy leere daal da ngaa dem ci téere yu ngan sax doo am masal yu leere noonu. wallaay leeral waaw jërëjëf sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax ci murite gi wàccoo nag wàccoo noonu koy noo ci def kaw sunu njaboot waaw dëgg la de jërëjëf dem yàlla na yàlla guddal fan yi tubaarkàlla wéral yaram yi dolli xéwal yi ci poche yi bu baax a baax ci barke Seexul Xadiim amiin jërëjëf yow daal yaa baax rek sëñ Alaaji Tàkk Kebe moom ku baax la macha allah waaye loolu mu wax mooy dëgg de sëñ Tuubaa day wàccoo naag noonu wàccoor jaaram wàcc na moom jaaram wàcc na ñun ñoo ci ndax wax dëgg yàlla kilifa diine wala jàngale diine wan la yàlla wax la yoon wa jëm ci yàlla wàccoo naag yow man ngeen a bañ a giseeti ba faaw bu fekkee wax na la teg na la ci yoon jox la ligne de conduite jox la ab feuille boo xam ne bind na ci tegtal yépp mu leer nañ la ca def si yow la defe am maa ànd ak yow nag boo bëggee toog mu ne la jógal boo bëggee yeex mu ne la waaxul loolu moom ak jagle la te sëriñ si loolu mooy seen premier rang kon jërëjëf sëñ Alaaji Tàkko moom laa doon nuyu léegi moom ko bëgg xam-xam la macha allah waaye loolu mu wax ci téere yooyu mu lim téere yi sëñ Tuubaa yooyu ñu muy mu bind pour ñu jàng ci diine daaw jéegi rek maa ngi ciy def benn conférence sowu Ndakaaru ndax damaa gis ne gaañe bu ñuy lim xasaay duñ ko ci boole mais bu ñuy lim xasaay pour ñoom jawar nafs bokku ci jawar nafs ci xasaay di la xasida mooy wax ju ñu woy wax ju ñu daaj riim ko loolu kon kenn mënu ko cee génne ci la dëgg sax daa tolloog nag yi gaa yi di wute bayre yi gaa yi di wute dépense yi gaa yi di wute yeneen da leen a gën a yitteel waaye mbokk yi lépp mën na ko cee amee mën nga cee defaroo adduna alaxir mën nga cee amee sa diine mën nga ci amee sax mën nañ ci amee sax yéen ñuy wut ci yi ci des waaw ndax xam ngeen ne sëñ bi dafa baaxoo même buy jàngale fekk day dugal ay ñaan ci biir buy jàngale fekk ma ngay ñaan fajub aajo ma ngay ñaan defaru ma ngay ñaan aaru yépp ñu ngi koy ñaanale ci biir kon yañ defe ne sax loolu lay ñaan ndekete mi ngi ci te yi mën nga ci jële leneen kon maa ngi soññ sama mbokk yi ñu delluwaat ci téere yi gën koo yër macha allah 88 628 13 37 bu wute googu yëpp nag ba mu amee ci Laylatul Qadr Sëñ Tuubaa nag ñëw ci ni mu baaxoo bëgg xam-xam te it di dugg jàpp ne lépp luy xam-xam du lislaam yoonam a nga ca loolu moo tax mu ñëw ci Laylatul Qadr def ci ab tënk ba nag bëgg naa ñu taxaw ca tàmbali ga waxul kenn ne bis sàngam la Laylatul Qadr Sëñ Tuubaa waxul ko néewul bis sàngam la Laylatul Qadr néewul ajjuma lay doon néewul gaaw lay doon néewul waxu ci lenn loo xam ne dafa nekk lu ma nee sa jàpp nga xam ne lu dul loola dañ koy tuxal déedéet maa ngi téye xaside goo xam ne fukki
way la ak benn mi ngi wax lu jëm na ci laylatul xadar sëñ Tuubaa moo ko way waaye lam ko tàmbalee bu ko kenn fàtte daa wax ne duunaka yaa man laylatal xadri taruum nazman ata bima xaka ahlul ulum ata bima xaka ahlul ulum sëñ Tuubaa nee na way yii ma leen di baaxe dama cee tënk dama cee dajale dama cee dëxëñ li boroom xam-xam yi wax ci laylatul xadar kon lii ñu doon lim ñii nee nañ lii ñii nee nañ laa ñii nee nañ lële yooyu la dajale ci wenn way tënkal ñu ko rikk waay bu kenn jàpp ne sëñ Tuubaa ne bis bii mooy laylatul xadar beneen bis bu waaye màggaloo ko bu ko kenn jàpp ku ko jàpp yaa ngi tooñ sëñ Tuubaa ku ko jàpp yaa ngi koy tooñ te yaa ngi koy tuumaal sëñ Tuubaa nee na duunaka yaa man laylatal xadri taruum nazman ata bima xaka ahlul ulum yow miy wut yow miy sàkk koo xam laylatul xadar jëlal waya ngi woo xam ne dëxëñ na làmboo na li ci borom xam-xam yi wax déggal wooyu ci topp xadax baru mooy nee nañ xibaar nañ ne xadax baru bi annaha takunu fi nisfihi al axiri istabilu lam njëkk wax mooy nee na borom xam-xam yi de nee nañ ca xaaj bu mujj ca weer wa lay bokk xaaj nag mooy luñ dagg ci digg ba xaaj bu mujj bu mooy nisful axir comme weer ñaar fukk ak juróom-ñeent lay doon kon saa suñ amee 14 wala 15 rek jàppal ne xaaj na nee na boroom xam-xam yi am nañu wax ne ca xaaj bu mujj ba lay doon foofu nag mel ni da koo gën a doy noonu laa koy dégg man daa mel ni boroom xam-xam liñ ci wax daa bari waaye am na ci lu ko gën a doy moom ndax boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bari am na ñu ne fu ne lay ne am na ñu ne ajjuma dong lay doon am na ñu ne dana doon lu dul ajjuma yooyu wax sëñ ba dugg ca indiwul yooyu yëpp daa jóg rek wane na ne daal bis la bu ñuy làmbut bis la bu ñuy jeex boo ko bëggee xam nag maa ngi lay jox wooy woo xam ne indi na aslëf ci li boroom xam-xam yi nettali nee nañ mu tàmbali mu dugg nag directement ci wax ji ne la nee nañ ci xaaj bu mujj ba lay nekk mu ñëw nag di la wax nag naka lañ ko tërale in istahalla ramdaanu al a'zamu fi laylati al ithnayni yaa man yafhamu fa laylatul xadri takunu abada fi ttaa'i ba'da al yaa'i inda man hada lakin in istahalla shahru nusuki yawma thulathaa'i fa laylata haki fa haythuma yaluh bil arbu'aa'i fa innaha fi zaayi ba'da al yaa'i wa in yaluh yawma al xamiis ramdaanu fa fi kajin bil jiimi tilka tustabaan amma ida bil jum'ati al hilaalu laaha fa fi katin ala ma qaalu wa in yaluh bi sabti yaa xaliili fa fi akin rum tilka bitabjiili summa ida bil ahadi xad laaha al hilaal fa fi kazin rumha faqad tamma al maqaal radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati sëñ Tuubaa nee na laylatul xadar de boo ko dee seet boroom xam-xam wax nañ ci lu bari waaye nag lenn ngi ci lañ wax am na ñu ne de ci xaaj mujj ba lay nekk ñooñu nag dañoo wax ne bu fekkente ne weeru koor dafa tàmbali ci guddik altine
nee na at moomu laylatu xaddaram ma nga nekk ca guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent bu tàmbalee altine waaye bu tàmbalee talaata guddig ñaar fukkeel ga ak juróom le mën na koo doon su fekkee daa tàmbale àllarba guddig fukkeel ga ak juróom ñaar mën na koo doon su fekkee daa tàmbale alxames guddig ñaar fukkeel ga ak ñett mën na koo doon bu fekkee daa tàmbale ajjuma guddig ñaar fukkeel ga ak juróom ñaar mën na koo doon ala ma xaalu su fekkee gaaw la nag guddig ñaar fukkeel ga ak benn waaye su fekkee dibéer la guddig ñaar fukkeel ga ak juróom ñaar man nga koo seeti foofa kon méthode bi nga xam ne moom la yenn borom xam-xam yi indi xaj ne da koo gën a doy mu indi ko xaj ne da koo gën a doy mu indi ko ne am nañu wax lii waaye bul fàtte ne néewut moom bi benn bis la loolu daaw jéegi rek yaakaar naa ne sëñ Saliou Touré def na ci waxtaan woo xam ne man dégg naa ko waxtaan wu leer nañ xam ne sëñ Tuubaa néewut bis sàngam na la Laylatul Qadr dafa wax rek dafa nettal rek leer na ci li borom xam-xam yi wax loolu nag mbokk yi lu ñëpp war a dégg la waaw dafa am ñoo xam ne bu dara xasee jóge ci sëñ bi dañuy daal di jàpp ne leneen lu waay nekk lu dul lool nekkoo ci dara waaye bu dee ci lii moom demewut noonu bu dee ci Laylatul Qadr bi li gën te xam naa ne sëñ ba noonu la doon def lu weer wépp la doon màng weer wépp du ci bàyyi benn bis bis yëpp guddi yëpp la jàpp ñu Laylatul Qadr te ab jullit noonu la war a def noonu gën noonu la jullit war a def bis yëpp la war a jàppe guddi yëpp la war a jàpp ñu Laylatul Qadr waaye nag ci xam-xam moom xam-xam bu ci desee da ngay summi sa mbubbum par la da ngay summi sa mbubbum péete da ngay yor sa mentalité gëstu da ngay yor sa xelum gëstu sa xelum bëgg xam-xam sa xelum leerlu lañ ca wax lépp nga dajale ko seet la ci gën a doy nga def ko seet la ci gën a doy nga def ko waaye nag keneen kuy fi mu ne nii li jaadu mooy ñi nga xam ne def nañ ko biig keneen feneen fu ñu romb ñu koy def nañ jàdd nekk ci ak ñoom bu mu fa jógee romb feneen fu koy def beneen bis nañ demaat bokk ci ak ñoom ndax lu baax la te guddi gi nag guddi la gu yàlla tëmbal ci weer wi te waxu ko ñëpp mu nga waxu ko ñëpp bu ñàkk am nañu ko xam waaye ñooñu it feeñaluñ ko dégg naa ci histoire am na borom xam-xam boo xam ne masoon na ci bëgg a prononcé surtout yàlla waaye da ko fàtte nga xam ne kon yàlla bëggul mu fay yàlla bëggut Laylatul Qadr nit ñi xam ko yàllaa ko bëggut waaw Sëñ Tuubaa nag mantoom yu bari yooyu mooy wax da caa am manto boo xam ne manto boobu ñun dañ koy fàtte te manto bu am njariñ la muy manto borom xam-xam Sëñ Tuubaa léegi-léegi borom xam-xam dong lay doon manto boobu rek lay sol di waxee ci xam-xam di doxee ci xam-xam baatin ba cër ba fee la koy teg du bëgg sax nit ñi tudd ko manto boobu nag rôle boobu nag bu am njariñ la ñun moo gën a jariñ ci ñun xam-xamam boobu taxawaayam boobu ak mataleem googi war nañ koo gën a bàyyi xel war nañ ko gën a bàyyi xel 88 628 13 37 ba mu ëndee woy yooyu ne yow miy wut Laylatul Qadr xam nga bu fekkee ñëw nañ ne ko sëñ bi ñu de bëggoon nañ daal ku ñu dolli ay leeral ci guddi Laylatul Qadr ndax daal moom waxi da cee bari lool comme nañ ko waxee woon na ko dañoo bëggoon nga jox ñu daal loo xam danañ ci mën a fàggoo ay teggin nan la def daa dem ci téere yi bu nekk mu jël fa nekk gën a doy def ko téere tudde Nahju Qadaa'il Haaji Nahju Qadaa'il Haaji fi maa yahtaaju ilayhi al-muriid
ngirum pajub aajo ci yi taaliba bi soxla ngir defar jikkoom. laytu xadarit bi ñu gisee nit ñaa ngi tuñ lu ne ñu ko ciy wax fu ne ñu di fa dugg mu dellu ci téere yi daal di cay gëstu indil ñu lii woyal ñu ko rikk waaye nañ yem foofu te bu kenn Sëñ Tuubaa nee na déedéet Sëñ Tuubaa néewut bi sàngam la laytu xadarit guddi sàngam la def na lii la ci borom xam-xam yi wax man nañoo jàpp ne nag lii xañ ne moo ko gën a doy ca loola ñun kon am nañ droit ci tënku ci waaye nañ ca yem de nañ ca yem buñ ci gaaruwaale kenn buñ ci tooñ kenn ndax am na yoo xam du yëfu du wàllu gor man ngaa ne ca la nga nekk gëm ko waaye nag bàyyil keneen mu ne ca la ne lii bu ma koy wax xam naa tax ma koy wax ndax am na ñoo xam ne dañoo jàpp seen jaamo te tooñ baaxut gaaruwaale baaxut te lii moom dafa nekk loo xam ne leeru di Sëñ Tuubaa ëndee woy yooyu ba noppi leeral ci la ca borom xam-xam yi wax déglul woyum ko tëye wahiya fii ma qaalahu ahlul huda tuwaafiqul jumaata witran abada wahiya fii ma qaalahu ahlul huda nee na moom guddi gi ca la borom xam-xam ya wax ca la gaa yu jub ya wax ca la borom xam-xam yi wax day dëppoo ak ajjuma tayit day tool xool wax ji ni mu xam-xamee borom xam-xam daa dellu ca la borom xam-xam ya wax mu tënk ca loo xam ne koo xam ne bëgg nga loo tënku rek mën nga caa tënku kon bépp murit bépp taalu bi am na droit ci at mu jot mu dellu ci way yi bu weeru koor teroo rek mu daal di jàpp laytu xadar bi sàngam la waaye nag bu mu ca yem de bëggee lu baax bu fa jógee feneen fu ñu koy màggale na fa dem def fa lu toll la mu defoon ci bisam boobu yi ndax yàlla noonu lañ koy wute te it gannaaw yàlla la soob laytu xadar mu tëmbal ko ci weer yi ba nag bañ koo wax bañ koo feeñal loolu la yàlla bëgg te it moo gën ci ñun ndax mooy tax ñu farlu ci weer wi yépp te loolu moo nu war wa hiya fi ma xaalahu ahlul huda tuwaafiqu aljumaata witran abada radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati kon daal loolu nekk na loo xam ne jàpp nañ ne indi ko leeral ko ci fàttali njàngaleem Serigne Touba la bokk waaye ci jottali ay message am la bokk waaye ci leeral ko it la bokk am daal néewut bis bii rekk la beneen bis bu ko waay def laytu xadar raw na la te loolu li koy firi mooy wax ju njëkk ji ak ni mu ko tëjee ni nasman duunaka yaaman laylatal xadri tarawum duunaka hada nasb jëlal woy wi ata bi ma haka ahlul ulum ca la borom xam-xamee nettali moom laa ci indi moom laa ci dajale boo demoon ci téere yi di seet laytu xadar lu bari lañ ci wax te ña ko wax duñ ñu ndaw ay kilifa lañ ay nit yàlla lañ ay boroomi xam-xam lañ ñu nangul lañ ci diine ci kon ñoom seeni wax kenn koo ca xam ne waxam waaye fa na amul ñoom ñëpp seeni wax daa des gan waaye nag lépp mën na su ko wax ci benn jataay rawatina moom ni mu baaxoo tënk ci yenn yi loolu moo tax mu seet ba ko ci gën a doy te xam bii nag moom lu xam-xame la ndax gis nga nii ñu ko defee nga xam ne dañ ne bu weeru koor teree bis sàngam la taxaw ba mu jeex ba juróom-ñaari bis yi jeex lii ku ne xam na ne lu xam-xame la waaye nag man li ma ciy ragal rek te di ko ci daw te di ko laabiire ñëpp mooy bul jàpp ne rek boo ko xasee jàpp ba def ko daal yow ca ngay yem déedéet waaw bis boo ko màggal rek yàlla nangul la ko boo ko màggal yàlla nangul la ko ndax innamal a'maalu binniyaat loolu Seydina Muhammad moo ko waxam. jëf ju nekk ci yéene ji lay réy ca lay tut ca lañ koy xool
bu fekkoon te ne weeru koor teru na bis yëpp ñaar fukk ak juróom-ñeent yëpp wala fanweeri bis bu set nga ne tey Laylatul Qadr màggal ko ni nga koy màggale yàlla daa la nangul at moomu fanweeri Laylatul Qadr man loolu leer na ndax yéene mooy melal jëf na mel waaye bu fekkente ne xaar nga ci benn bis rek nga def ko ba noppi di wër di wax naan ñi ci def ñëpp amuñu ko bis sàngam la loo amee ci sa bis boobu it donte daje nga ak moom it da nga ko amee ci ay àq loo xam ne da nga ko joxewaat sa tuyaaba jooju mën nga ko fayaat ci àq yi ndax yenn yi àq la am na ñoo xam ne loolu mooy seen mbir ci lañ dëkk 88 628 13 37 bu ko defee on se tegal na ñaar fukki minutes sëñ Abdoulahi Samb moo nekk ci cabine technique bi seen mbokk sëriñ Mbacke Mouhamad dem nekk ci microphone bi ñu ngi doon ñëw di tënk yaa ñu doon wax ca mbirum laab laab ndox a koy def wala suuf waaye suñuy wax ñi ngi ko gën a notale ci laabum ndox sangu janaba ak jàpp ya koy waral ak boo demee ba mu war la ndox ya ko man ca lañ doon wax ak ki nga xam ne am njàppam toj na yañ koy tere feeg muy yeesalaat am njàppam yépp kon jàpp nañ ne yu am solo la yoo xam ne jullit bi war na fu mu toll di ci dellu di ko nemmeeku di ci gën a daasaat am xelam loolu la ñu jàpp waaye waxtaan woowu ba nu ko tëjee ci mbirum laa foofa lañ koy yemale ñu ko waxe woon guddig bi ci lañ doon màggal Laylatul Qadr ci barab yu bari ci réew mi waaye ñi ko doon màggal yàlla mën na leen nangul seen yéene même budul moom yàlla nangul leen seen yéene fay leen ku màggal guddi Laylatul Qadr parce que yàlla moom li mu bëgg rek mooy ku ko doyloo yaakaar ba noppi dégg ko say loxo du dara ci moom weer bi yëpp bis bu set nga jàpp Laylatul Qadr mu fay la ko loolu du dara ci yàlla loolu lu mën a nekk la kon jàppal ne yow mi ko màggal bii mën nga koo am tuyaaba ji am nga tuyaaba ji waaye ka koy màggal suba wala gannaaw suba wala beneen bis fekk weer wi jeex mën na ko am ni nga ko amee ndax yërmaane jooju la yàlla def ci Laylatul Qadr da koo bàyyi mu nekk bis bu ñuy cherché dañuy wéy di ko seet di ko jeex loolu la yàlla bëgg yàlla bëggul ñu ne bi sàngam la yàlla daa bëgg ñu di ko seet ci weer wi ndax bëggul ñu fonk weer wi far benn yoon xaj na loolu la bëgg mais bisa ngi ci boo xam ne loo ci ñaan yàlla mu may la ko bisa ngi ci boo xam ne lu sa bàkkaar rëy rëy boo ko jéggalu yàlla mu jéggal la ko bisa ngi ci boo xam ne kum raw yiwu rëy tuyaabu yu rëy raw na la mu ne nag mu tëmbal ko nag ci weer yi bañ koo leeral borom xam-xam yi baaxoo nag yëngatu ci wet boobu te it am ci ñoo xam ne ay boroomi cër lañ am ci ñoo xam ne ay boroomi cër lañ am na ñoo xam ne sax yàlla déggal na leen kàddu am na ñoo xam ne yàlla won na leen loo xam dañ naan moom laa gis am na ñoo xam ne yàlla won na leen koo xam ne am faatoog léegi am mat na ay téeméeri at kon yàlla lu ko soob mën na ko def lii boroom xam-xam yi wax ku ci nekk lam wax fu wóor la ko jële rikk waa yow mi nga xam ne da ngay topp ci ñoom bul ci féete kenn bàyyi ñu jële ndax suñu sëriñ Seex Ahmadu Bamba baaxawut loolu moom boroom xam-xam bu mu tudd da koy warmaal ñaanal ko jox ko cëram doog a jàll seetlu li ma la wax moom boroom xam-xam bu mu tudd dana ko ñaanal jox ko cëram doog a jàll ndax xam-xam bii nga xam ne ci la ñuy jëfandikoo ñoom ñoo koy jokkalante bañ man cee jot
tàmbale ci alxuraan kon ku la gardeel lu baaxee noonu ba nga ñëw fekk ko fi di ko jëfandikoo dara manqué wu ci kooku mënatoo koo fay loo féete jàppal ne ka nga féeteel lam baax la sax du loo xam ne moom dong nga ko du loo xam ne cër la bu ko yàlla yemale ndax yàlla dafa yaatu nee nañ ku koy xatal xamoo ko kon yàlla mën naa nangul ñépp te it jàpp naa ne loolu lay def ndax moom yéene lay fay te it néewaana bu mu tafee yenn yaakaar yi ci jàpp ne guddi sàngam leen tu xadar mu jëli ñamam dajale mbooloom di leen teral di ca waxtaan xaalu fanaanee jaamu yàlla kooku yàlla du tas yaakaaram même bu dul guddi leen tu xadar yàlla dana ko defal dana ko jox tuyaabu ju toll noonu loolu du dara ci yàlla kon waaye nañ jàpp na rek sëñ bi moom fii dafay soloon man topp boroom xam-xam man topp gëstukat man topp jàngalekat fii manto boobu la soloon moom ku bari manto la waxam ju ne rek manto sàngam la ci sol léeg-léeg mu sol manto nitu yàlla léeg-léeg mu sol manto boroom xam-xam nga xam ne xam-xam rek lay waxe boobu nag yow muy déglu boo jaawalee manto yi doo dégg sax sëñ bi doo ko dégg da nga ko dul dégg sax fa kon xàmmee manto yi dafa baax fii manto boroom xam-xam la fi soloon ndax bi mu koy ubbi dane lii la ci yenn ci boroom xam-xam yi wax kon waxul waxay boppam donte nag kuy nettali wax koo xam ne fekk wax yu bari nga jël ci bent ko nettali mel ne wax jooju dalaa gën a doy loolu rek lañ ci mën a wax kon mbokk yi ñu ngi jégglu loolu moo xajoon ci waxtu wi ñu mayoon mi ngi seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ngeen doon dégg ñu ngi woon ci seen émission al ilm wal amal ngeen ko doon jotee ci rajo Jant bi ci Touba waaye lëkkaloo woon na ak ceeñeeram ba ca Ndakaaru ak leeram nga ca Louga sëñ Abdoulaye Samb moom nekk ci xarala bi foofu la ñuy taxaw kon ba ajjuma ñëwaat ak jàmm incha allahu ñu duggaat ak yéen ci yeneen thème di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di ñaan ci yàlla mu boole nangul al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharaf fa fus bi ilmin taish hayyan bihi abada annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ولجميع مسلمين في ارتخاء والمسلمات